dafa am lu Cheikh El Hadj Malick waxoon radiallahu taala anhu. dama daje ak benn mbokk li ma ñëw naa sa kër fekkuma la fa mais fekk naa fa sa bëkk ne kooku ci lii daaneel famille yu mag yi ci la bokk bëkk ne mu ne ma ñëw naa sa kër fekkuma la fa sa bëkk nekk laa ko fekk aw ma ca benn mauvaise conscience sama xel dala di wuti ndax ku def sa bopp bëkk nekk yaa ko def wante man defuma la ko man defuma la ko loolu rek moo tax sama xel di ci dalal la preuve en est kenn ku ne dinaa xeex ak yow suba ba ngoon fukki yoon lu tax bëgg naa la woon ni Babacar Sy moo di sa baay boo santee Njaay moo di sa baay boo santee Jóob moo di sa baay boo santee Kase moo di sa baay boo deful ci sa bopp loolu du ñu mën d'accord ak yow du ma mën d'accord ak yow ndax itam loolu moo mën a nekk tiit mag ñi li ñu lay jàngal boo ko appliqué wul lu mu la jëriñ. dama dégg ni Cheikh El Hadj Malick caabeem moo doon bëkk néegam man temps bu ma soxlaa sama bopp sama caabi lay jël royu ma ko te mënuma ko mais sama noflaay la benn docteur daf ma ni woon noflaay daf ma ne na nga génn nga reposé ma ne ko ne fii man naa fi am fu ma reposé man fi ma ne kenn du ma dérangé mu ni ma wante noflaay nekkul ci nga tëju ci sa biir nekk sa xel di xalaat ñi ci biti dama kooku du noflaay xamuloo ni fan nga tëj sa nekk ci biir mais nit ñi ci kaw aada sañ nañu di xulu ci diggu ëtt bi pour wan la ni xam naa ni yaa ngi ci biir waaw ndax kooku noflaay a ngi ci parce que léeg-léeg nga bëgg buur pour jóg xeexi ci biti kooku noflaay nekkatu ci loolu kenn mësu ko gis ana cheikh nekk fi nga ni déedéet mi ngi ci biir seen naa ko loolu loo ci mën danay bind na ma ci lettre bu day nañ ñëw jox ma ci leçon bu day nañ ñëw ni ma yonent bi daawul xàjjali nit ñi ñëpp la daan recevoir te yow dafa mel ni ku poche am feesul rek doo ko recevoir nit bind na ma lettre wax ma lan indi aaya ba ko ma jàngal ko xale yi ba mu jeex ñu ngi toog waxtaan jàngal leen ko man leen dama leen di laaj seen digganteeg yàlla daaw bare ndax recevoir naa fi ku poche am fees seen digganteeg yàlla wax leen rek man leen gis ngeen romb na fa beneen aaya bu ko gën a jegeñ ne boobu neexu ko bilee ko neex man leen am na aaya bu ko jiitu boobu la waroon wax wa in qiila lakum irji'u farji'u wa azka lakum Yàlla nee na boo ñëwee ci buntu kër nit ñu ni la dellul ba beneen yoon bu ca teg baat dellul rek bul ñàkkal sa bopp fayda amul leneen noonu bind na ni ma yonent bi daw ko defe noonu est-ce que moom mooy Jibril est-ce que man maay yonent bi
ñu ci bare dangaa ree rek xam ni noon la